asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk naka noonu di dalal ñi nga xam ne gan lañ ci chaîne bi di leen wax ngeen dal jàmm tey wéy di abonné mais aussi di yaatal vidéo yi ba mu àgg ci ñi nga xam ne vidéo bi amal na leen njëriñ képp koo xam ne yaakaar nga ne boo ko yónnee vidéo bi dina ko amal njëriñ nga yónnee ko ndax suñu yéene mooy ñëpp jariñu niñ ko baaxoo defee nag di fàttali rek bu ko defee leçon yi ñu koy xoolaat di ko jàng bu baax a baax ngir bu programme bi jeexee kenn ku ci nekk da nga mën a lire te doo ci am benn jafe-jafe di ko seetantal bu baax a baax di xool li ñuy wax mais aussi jéem di xàmmee xuruf yi bu baax a baax ak soppi mi ngi ciy am ñu masque yi wute gi mu wute nga jéem ko xàmmee masque bu ci nekk nga xàmmee bu nekkee ci kaw xaraf boobu nan nga koy waxee. ci njël ba xaajoon ñetti xaaj mel ne xaaj bu njëkk bi jeex na mooy lettre yi bu fekkee amagul ay masque nan lañ leen di tuddee waaye bu ñu amee ay masque nan lañ leen di tuddee loolu mooy ñaareelu xaaj bi ci lañu toll nii mel ni ñetti leçon nag jàll na bi mooy sunu ñeenteelub leçon muy 4e leçon bi nga defee ñu bàyyi ko xel bu baax te it ci leçon bee jàll joxe woon nañ benn exercice boobu nag mooy jàppale kiy jàng ba bu paree ci njàng mi ba def exercice bi ci lay xamee ndax li mu jàng mokk na wala mokkul ci day xamee it ndax li mu jàng xàmmee na ko wala xàmmewu ko ndax dafay jar nga xàmmee bu baax a baax lettres yi ni mu doonee wuute gi ci amit nga xam ko bu baax a baax mooy tax booy liir doo ci am benn jafe-jafe. njariñal def exercice yi nag mooy ndax xàmmee nga xuruf yi waaw wala déet kon li ci ëpp solo mooy nga xàmmee xuruf yi waaye tegtalewul boo jiitalut xuruf bi jiitu tekki bi ci tege li nga def baaxul déedéet ndax liñ ci jublu rek mooy nga xàmmee xuruf yi bu baax a baax ndax loolu mooy lii tax nga mën a liir kon exercice bi moo nekk nii ñeenti xuruf yi la ñu waxoon ngeen génne ko ba ca njëkk mooy di ba ca tege di li ñetteel bi di ni ba ca mujj nag mooy si kon ñeenti xuruf yooyu lañu waxoon ñu génnee ko ci exercice bi képp koo xam ne nag génnee woon xuruf yi wala nga bàyyi ci benn wala nga yokk ci benn bu ca bokkul su boobaa na nga xam ne li nga jàngoon mokkut nga jàngaat ko bu baax a baax kon ñu tàmbali suñu ñeenteelu leçon bi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bismillah bu ju du hu wu zu xu tu yu ku lu mu nu su fu bu qu ru su tu su xu zu du xu shu. kon loolu mooy sunu leçon tey bi di leen fàttali rek kenn ku ci nekk mu jël benn kaye xool ni nga xam ne moom lañ ko bindee ni mu koy gisee ci écran bi mu bind ko noonu ndax loolu dina la jàppale bu baax ngay gën a xàmmee xuruf yi aussi dina la jàppale ngay gën a mën a bind. ñu ñëw ci exercice tay bi boo jàngee leçon bi ba noppi nga def exercice maanaam nga génnee ñeenti xuruf yi ñu lay laaj xuruf yooyu nag ba ca jiitu mooy hu ru xu exercice yi nag pour ngeen def ko da ngeen di activer seen clavier arabe mais aussi mën ngeen koo def ci commentaire yi mën ngeen koo def aussi yónnee ñu ko par WhatsApp incha allah bu accès danañ ko corriger kenn ku ci nekk bu fekkee am na lenn luñ la war a corriger mais aussi bu fekkee am ngeen benn question lu ngeen ñu bëgg a laaj ngeen am lenn lu ngeen ñu bëgg a wax bu accès ci ñun incha allah rabbi bu dee question danañ ci tontu lañ ci xam incha allah ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
jërë ngeen jëf.